di sàkku ci yéen nag ngeen may ko mu jege leen di sàkku ci yéen it ngeen dox digganteem ak gàcce faaw te it nag sëriñ bi sa jaam bii kat bu mu dellu mukk ak loxoy kese déedéet jox lépp luy secret ak lépp luy xeeti leer yi nga xam ne yàlla la ko may nga di ko tasaare wa zujjani te yàlla nag ma nuural fii bu xoori nuuri ci géeji leer yaa wazar yi yow sama wéerukaay xataa ushahida ba ma jàkkaarloog ci ran secret faaqa kawe na al asraara secret ya waaye nag booy jàngooy wi faaqa lasraara rek ngay jàng anta yow al mbakkiyu yaay ko jug mbàkki ka ëllësi yaay ko nga xam ne law laaka bul ko na yow maa sharibat kon du naan xuloobu naa sunuy xol an haaran ay dex min buxóoril xisqi ci géeji sopp yàlla ne ko sëñ bi nuural ma ci géeji leer sa leer yi nga xam ne yàlla la ko baaxe mu mel ne ay géej nuural ma ca biir ba ma jàkkaarloog secret yoo xam ne féeti ne kaw yeneen secret yu ñenn ñi amee yow kat yaay mbàkki mbàkki bi nga xam ne yaa tax nu mos dara ci sopp yàlla ak xetam dinu xeeñ ban di ko wut bul ko na yow sunu xol yi du mel ne lu naan ci géej gi sopp yàlla ba dëtam ci ay dex loolu sa mbaax dong nga bul ko na yow xetu yàlla du mu xeeñ sax anta yow al waliyu yaay waliyu wa al aliyu way aji kawe al mustaanu te di kuñ dimbandikoo bi ci moom fil mu'dilaati ci way tëya waxidan mbir mu ngay kenn koo xam ne fuqata kawe nga al abraara way baax ña waaye nag booy jàng way wi fuqata labraara rek ngay jàng mu ne ko yaay wali yi nga xam ne yàllaa la teg ca kaw te ku am ko jaaxal ci yow rek lay ñëw ngay kenn koo xam ne féete nga kaw ñu baax ñëpp inna shuyooxa naka sëriñ sa nujoomun kem ay biddiw lañu yustadaawu ñu def na sàkkoo leerloo bihim ci ñoom wa antate yow shamsun ab jant nga li man ñeel ka nga xam ne lam yaf xidd ñàkkut abdu saaran ay bët booy jàngooy wi nag li man lam yaf xi dabbu saara rek ngay jàng benn ngay mën a wax lam yaf xidd abdu saaran ne sëriñ bi danga mel ne ab jant sëriñ sa ca des mel ne ay biddiw lañu jant nag wuute naag biddiw lool ndax bu jant xasee fenk biddiw du génnati maanaam biddiw yi bu jant génnul rek dañ leen di gis ñuy leeral waaye nag bu jant bi xasee génn moom duñu gisati biddiw waxum ñoom xoyoonun ay bëti ndox lañu niki ay siyaan wa abaarun ak ay teen yu xaasu yooyu def na xettalee mbaa def na xettali ko bihim ci ñoom wal kullu te képp minhum ci ñoom xawa làq na durran wurusu duru wa dax daaran ak wurus ba tey ad dax daaru day firi ad dahabu wurus day firi ba tey darbun nafisun min at tiyaab façon yére boo xam ne bu foora foor la lakinnama anta waaye nag yow xaamuusun géej nga tuxiitu da nga war bihim ci ñoom ixaatatal xarsi kem peeguk aras maanaam kem ni aras wëre ilaanan ci ak feeñal wa israaran ak nëbbu mbaa ilaanan ami maxnaam rek ci lu feeñ wa israaran ami maxnaam
ak ci lu nëbbu dane ko dafa mel ne sëriñ si dañu di ay siyaan ak ay teen dëgg la kenn ku ne ci ñoom yàlla defal na ko lu rëy rëy waaye nag dangaa mel ne yow buñ doonee ay siyaan ak i teen yow yaay géej gi nga xam ne yaa leen wër wëru kapp wër lépp ni nga xam ni moom la aras wëre mbindaafoon ni yàlla yi rek noon nga doone géej gi nga xam ne yaa wër sëriñ si ñëpp ñu nekk ci sa biir ñu misaaloo ay siyaan ak i teen yow nag ngay misaalum géej googu istahara àbb na min ka ci yow astana leer ga badrum weer wa shamsu duhan jantub yor yor àbbe na ci yow daw an leer wa allamta te xamal nga al amtaara taw ya ilmal joodi xam-xamu tabe dane ko weer wi ak jant bi kenn ku ci ne ci yow la jële ak leeram yaa leen abal seenu leer sag leer ci la jant bi tibbe ba leere nii mu leere ci la weer wi tibbe ba leere nii mu leere taw dañ koy misaal ci ak tabe mu ne ko nag waame taw yi sotti yaa leen jàngal bañ xam lan mooy tabe mooy dangaa tabe ba nga xam ne waame wi ñuy misaale ak tabe yaa ko xamal lu di ak tabe almisku gëtt ga bu xisarin boroomu gàtt la xan xarfika walis sa xet an nafaaxi ga di ab bonni waa kon wa fuquta te kawe nga ay saaran gaynde fi shajahat ci njàmbaar yi xaqan ci dëgg-dëgg dane ko sa xet moo dàq gët gaynde dañ koo miine ak njàmbaar mu ne ko nag yaa gën a ñeme gaynde fal ilmu xam-xam ba wa zuhdu ak dëddu nga ludul yàlla jaa dikk nañ ñoom ñaar saaxibayni mbir mu ñu ñaari àndaale lakkum ñeel leen fa xay suma sirtumoo fu ngeen dox rek bay na waraa ci diggante mbindeef yi saara ñu dox fa ñoom ñaar dane sëriñ bi xam-xam ba am njariñ ak wan gannaaw lépp lu bokkut ak yàlla dañu yaari àndaale yoo xam ne ñoo ñëw ne la sëñ bi yow la ñu àndal nga xam ne fu jëm rek ñi ngi dox ànd ak yow waxay su miltum fu ngeen mën di jeng tamilu dana jeng asam su jant bi ndax wa ku moo fa féeteeg yéen wal badru ak weer wa najmu ak biddiw iqbaalan ci ak dëgmal wa idbaaran ak ci ak wane gannaaw mu ne ko jant bi sax yow rek lay àndal foo jëm rek mu jëm fa weer ne jant bi la mel foo jëm yow lay àndal dal jëm foofa biddiw yi sax yow lañu àndal foo dëgmal ñu dëgmal fa foo wan gannaaw ñu wan gannaaw foofa koy wan ne ko mbindeefi yàlla yi lépp la xam li mel ni daa amutum xel sax mel ni jant mbaa weer mbaa biddiw sax ak garab ak leneen ñépp la xam foo jëm ñu jëm fa foo wan gannaaw ñu wan foofa gannaaw ay xantu wóolu naa ne ànd ka naka yow du xaddamin boroom ndëggu nga fii sa dëxëri ci jile jamono xalaa riqaabi zawil irshaadi ci baati waroom jubal ga ijhaaran ci ak biral mu ne ko wóor na ma ne jamono ji nu nekk sa ndëggu lii nee nga ko nëët ci baati mboolem ñi nga xam ne ñoo xam yàlla ba di ca woote ka jëmale doomi aadama yi képp ku ñu wax naa waaye yàlla la ju xam yàlla di woote jëme ci yàlla rek yaa ko féete kaw ba mel ne sa ndëggu lii ne nga ko nëët ca baatam
jog jëm kaw wa annaka ak naka yow al qutbu yaay qutbu ba wal ghawsu tay xetal wa al mughasu bari buñ xetalee bi ci mom wa anta ta yow ta'lamu da nga xam ibda'an ak feñal wa idmaran ak nebbu dane ko yaay qutbu yaay ghawsu yaay xetalee ku bëgg xetaliku na ñew ci yow ya koy xetali yow nak yalla la xamal la feñ ak la laqku yalla deug la mo xam kum bu waye ku ko soob xamal ko ko wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha kumpa birum yalla waye ku ko soob ci ay jaamam mu xamal la ca la ko soob ne ko nak da soob yalla mu xamal la la laqku ak le fess ahyita dundal nga ya cheikh yow serigne bi mawtal muslimina way faatu julit ña waxad jalayta te wëni nga anhum walis ñoom sada jahlin xundo ñël réer wa aghyaram ak yu ñu sip sada boko defé nonu alif war yenara te bayiko ci sadiya mar nañu ko wax xundo baru metti metti aghiyar nak moy ñu sip moy lepp lu té mané ak yalla ramanta defar nga ma la nga xamné rappon na min turqil wilayati ci yooni wilaya ga ba li fi nek jaddat yeesal nga tilkal asara yoyé jeexit ba'da durusin ci gannaaw rap waye nak boy jang way yow da ngay jang jaddat ba'da durusin tilkal asara manam al asar moy ciosan waye tilkal asara lay jang ci way wi arbayta gërëm lo nga diinan diine wakam lu bare bari aghdabta merlo nga ko min bid'a ci ay bid'a taddu hoy danañu wote boy liñ ci toskare waxad atla'ta ta feqal nga aqmaran ay weer fa hasihi li sunnatul mukhtari moy sunnas kañu tan ga faaxiratun aji ubbila faaha gimiñam ga bi shukrika ci sak cant tuk sa def nako waddu min ka ci yow an waran ay leer dene señ bi da nga fekkan julit ñi xayna sax gëm nañ yalla waye dañu réer ñak ma nek seen borom ba melne ñu dé wet nga dékkalal leen nak té moy xamal leen seen borom manale leen ak seen borom loolu moy ni nga leen dékkalaté gannaaw bañ déxé yooni wilaaya lepp lu ci rappon yeesalat nga ko man na né lepp lu rappon ci jeexiti wilaaya lepp lu ci magaton yeesal nga ko doom lo nga diine sant na la ni nga merlo bida da nga merlo bida yi toloxal leen ba bida bo seen ma nga yelo ay loxom na woy sama toskare ji woy fo jëm da nga yëkëti sunna mom mi ngi ubbi gémmiñam lam man dina sant ndax ñu ko taxaw ak ñu ko yëkëté way bi da nak mom mo yema ay loxom di joy rek di wax nu mu toskare lim ko ne fekkal nga ay weer xeyna mu jubli ci ñi señ bi sak ci kaw suuf xamal leen yalla dañuy nital jamm yalla yi ñi xam fa ñi aw jëm ci seen borom jazaaka yalla la fay xana walisnu waxan diini shabihi ak walis diine ajra moja maxan boole seen xayrul jasa ngën ji pay ga wa atala te yagal allah yalla al amara dundiya salla yalna dol tedd nga alayhi ci mom ilahul harshi bur aras tuma hala ashabihi top ci mbolim ay sahabam ma qada li fek fajana mom yalla aw taran ay aajo bil qawmi ci daraje yi nit yalla yi fa ñaanu serigne bi yalla mi am pay
fayal na sëriñ bi fayal diine sëriñ bi ndax sëriñ bi ni mu taxawoo jaami yàlla yi ak diine yàlla rek ko ca mën a fay ñaanal ko it yàlla gën a yokk aw fanam mu daaneel julli ci yonante bi ñaan yàlla dolli ko teraanga mboog mboolem saxaabaam ya li fekk nga xam ne yàllaa ngi faje aajoy nit ñi ci daraja yi nit ñu baax ñi maanaam ci daraja yi nit ñu baax ñi yàlla dina ci seet bay faj aajoy nit ñi ne moom mooy faj aajo waaye nag dana koy fajee ci daraja yi gaa yu baax yi li fekk mi ngi def loolu yàlla yàlla saxal salaatu wasalaamu ci yonante beeg ay gaayam walahu aydan qad daaba ruy na qalbi sama xol bi shawqan ngir sopp lil ahibaayi jëm ci soppe ya shawqal maridi kem soppuk aji tawat ja ila luqyal atibaayi jëm ci taseeg docteur ya ahibatun ay soppe lañu xadramat yoo xam ne sànni na ay di nawaa loxo yi fasante ga an nawaa fasante mooy teqalikoo rek dem sori bihim ci ñoom bihimoo nag moo nekk ci way wi waxal la foon yi te ñu bàyyi ma gannaaw xasiinan bir may aji jàq ay ya bakka ayin tey ku mu ci ab jooykat bakka sixatu mubaalaxa la tey ko ci bakka jooy na tallaahi giñ naa ci yàlla maa raqadat nelawut xay nii sama bët wala raqaat te dalut laxaañeel bët bi madaami ay rongooñ mu baanoo diir facc nañu maanaam dem nañu bi iqwaa in ci ak tàbbi manding aqwa daañ ko wax jublu ci nazala bul xafri wàcc na ca tuuma ba ca àll ba fal jamru ay xal fal jamru xal ya fii xale di nekk na ci sama xol yushwa def na wàjje bii ci moom kabit yi sama res waddaaw te jàngoro ja fii jasadi ci sama yaram xadd xam matale na a'daa yi samay cër dafa tàmbalee way yi ci ni ñenn ñi aadawoo tàmbalee seeni way waaye jekki-jekki tëb wax lañ bëgg a waxte mel ni kuy fàttaliku ay soppe yu amoon démb mel ni nag soppe yi dañ koo sori lool mu daldi ne sama xol bi daal mi ngi ruy dafa ruy sax ndax namm bëgg a gis soppe yooyee ni nga xam ne rek moom la ku tawat di nammee gis docteur ba koy faj noonu la sama xol bi namme soppe ya ba àgg ci ruy ay soppe la yoo xam ne yàlla mi dogal na ñu dem ba sori ma bàyyi ma man rekk nag ma ànd ak xol bu naqari ak ay jooy yu méttee métti mën na maa waat ci yàlla ne ba ñu demee ba léegi sama rongoñ dalu fi te it sama bët nelawu fi benn yoon dafa mel ne ay xal moo nekk sama xol di wàjj res wi rek nag mel ne it jàngoro moo nekk ci yaram wi te daj mboolem cër yi bayiwul fenn xadd kuntu nekkoon naa unkiru di weddi maa am ndox faada moom baawaan na wala bëgg na mun lëhabin ngir tàkk-tàkk wala tukkee ci tàkk-tàkk xatta ramaaniya ba sànni ma ay yaamun ay bis bi dax yaayin ci ak njuuma maanaam luy jommale damaa def woon ne tàkk-tàkk kay day ñiisal am ndox waaye tàkk-tàkk mënta baawaanal am ndox waaye nag bi ma gisee sama xol bi tàkk ci tiisal njàqare tax rongo ñi di sotti ko ci bët yi laa xam ne
tàkk-tàkk mën naa baawaanal am ndox bi adduna dalay sama kaw daal teg ma njuuma gu rëy rëy ci su méttee métti ba loolu mel ne tàkk-tàkk ci xol bi ba di sotti ay rongooñ ci laa xamee ne tàkk-tàkk kay mën naa baawaanal am ndox ka am na ni daanaka man id tanaa daw ba ñu wootantee bi raxiili ca laxas ga duxan ci waxtu yooyoor daanaka man tiflun ab xale laa radihun bi aji nàmp bila ummin ci lu dul yaay wa abaayin ak i baay dafa tàmbalee xasida gi ni nga ko dégg léegi tudd ay soppe yoo xam ne dañoo dem bàyyi ko mu ne nag ba ñuy woote naa ay ca nan dem ca waxtu yoor boobee dama mel ne xale buy nàmp boo xam ne dafa gisut ndeyam ak baayam xam nga ko toll ci nàmp bu gisul ndeyam ak baayam rek dana doy waar ne nag ba ñu wootante ñëw soppe yi naa ay nan dem ñuy bëgg a tàggoo ñu dem may dem boobu maa ngi mel ne xale boobu nga xam ne dafa toll ci nàmp rek te gisul ndey gisul baay ma xëbba mësta upp mu naxwi jëm tukkee ci seen wàll réexun ngelaw walaaxa te mësta feeñ ngay mel ne ku baabu maamale mu ne wama laaxa sana parxin leeruk melxat te la gog melxatina illa haaja ndare mu jeqi adduwaa yi samay jàngoro wala xaddaa te it màngut xattu mukk xaadina sunu aji màng ji bi zikrihimoo ci seenu tudd illa xaraani ndare mu gaar ma ka sukkurin lu mel ne màndi aw ka ixma in wala lu mel ne ki xam soppe yooyu daal bañ xasee dem ba léegi wet ga ñu féete bu ngelaw uppee bàyyi koo ca mbaama seen melxat gi di melxati foofee ñu féete ñoom soppe yooyee day mel ne sama adduna dafa tukki jàngoro cofeel yi nga xam ne ñoo nekkoon ci man yépp daal di jeqi ko ki nga xam ne moo ni jiitalal gëléem yi mooy kii màng dañ daan def biñ dee dem dañu ànd ak ab jébéer wala jaam bu góor wala keneen koo xam ne mooy jiital gëléem yi daal di woyal gëléem yi ñuy sawar bay def loo xam ne daal da ngay defee ne dañoo amee xel loolu nag amoon na fii sax ci réew mi ba ñu daa sofi gëléem gerte yi di ko jaayi gëléem yi dañ leen daan woyal way yi di feeñ ci ñoom lool mel ni dañoo ànd ak xelum doomi aadama di bëgg lool ca way ya mu ne nag suñ dee dem ki jiital gëléem yi di woyantoo ko woyal gëléem yi su tuddee turu sama soppe yooyu rek damay mel ne dama màndi sàngara mbaa boog mel ne dama xëm damay tàggoo saa sago bu mel ne ku màndi sàngara wala kuy xëm kaaf gi ci ka sukkurin daa ay maanaam mislu mooy faaxili xaraa ci boo ko nattalee yaa saadu yow saadu farwi nettalil ahadisal kiraami waxtaani way tedd ña lanaa ñeel nu fa bir riwaayati ca nettali ga ta tiinaa nga nuy dikkee bi irwaa in ci ak màndal dafa mel ne saxdu day ab àndaaleem mbaa boog moo ko nettali muy àndaale ne ko saxdu nettalil nu waxtaanu gaay yu baax yee muy sëñ beeg ay gaayam ndax boon dee waxtaanal seeni mbir dañuy màndi lu nu marate waxay yi te nga nuyu xayyan gàdd xadd nasaloo goo xam ne wàcc nañu la daa jarraar yi fa jarraar yi foofu ca Mauritanie la bu xayda sarsaara ci gannaaw sarsaara waqsus te nga
jàngat mooy te nga nettali kulla am bàyyin yépp xibaar. Saxdu waxal nu gaa yu baax yooyee wàcc foofee ca Jarraari gannaaw bañ bàyyi ko Sarsara fekk sëñ beeg ay gaayam rek lay wax mil te nga yanu mooy te nga yóbbu salaam yi sama nuyoo ka nashril miski mu mel ne xeetu gët yasxabuhoo dana àndoog moom azimu wuddin aji rëyi cofeel wa ikraamin akuk teral wa i'laayin akuk kaweel yóbbul ma ko li fitiyetin jëm ci ay fere haajaroo ñoo xam ne gàddaay nañu al awtaana dal ya mooy seeni dëkk waxtara boo te ñu tumuranke yordoona danañu nama gërëmloo rabbal baraaya borom bindeef yi kulla irda in gépp gërëmloo. Saadu yóbbul ma sama nuyoo bi nga xam ne day neex lool neex xet ba mel ne gët te nuyoo bi ànd ak cofeel gu rëy rëy akuk teral ak gu yëkkati ku kawe kawe yóbbul ma ko ba ci waa kër sëriñ bi ñooñee nga xam ne ñoo gàddaay muy taalib yi ngi gàddaay bàyyi ko seen dëkk ñëw fekk sëriñ bi ndax bëgg ngërëmul yàlla yóbbul ma leen sama nuyoo bi ca ñoom foofee ca Jarraare bañ nekk ca gànnaar. wataraata da nga gis anwaarahum seeni leer sataxat ñuy jolli xinda tuuba fa tuuba ka subuhi mel ni suba xadd xam matale na ku la arjaayin yépp wàll nóoran ci leer. ñooñu gàddaay fekk sëñ bi ca gànnaar fii fi tuuba rek ngay gisee seeni leer muy jolli ni leeru suba di jolli rek matale wàll yépp foo xool rek mu leer. tawaa kiban mbir mu ñuy ay biddiw xawla badrin ci weeru weer xadd ahaara weer woo xam ne abal na sanan ak leer badara sama weeru asamaan wi waxabaate mu may samsan ab jant bi adwaayin ci ay leer. niil ma gaayooyee nga xam ne dañoo mel ne ay biddiw wër seen sang ba nga xam ne daa mel ne weer dafa mel ne sëñ bi mooy weer yi ñoom ñu di ay biddiw dafa mel ne sëñ bi weer wi ci asamaan ak jant bi ci asamaan seen leer ñu ngi ko tibbi ci leerub sëriñ bi. cheikhul mashayixi mooy sëriñub sëriñ sa bu dee ci loxo ñu jàpp ne yàgg nañoo juum ci mbind yi ci mashayixi maanaam kooku yaa bi dafa ci saanoo ci baat bi waruñu ko soppi am sa moom daa war a doon yaa cheikhul mashayixi lañ war a jàng ak foo ko fekk bokku ci ñu war a wëlbati. shamsu diini te mooy jantub diine ahmadu mooy ahmadu bamba man ahmadu ma nga xam ne shaahat siiw na ma aatiruhu ay ngëneelam fi kulli ahyaayin ci mboolem way dund yi na firi ay quartier waaye mboolem way dund yi moo gën a yaatu. sëñ bi la ne mooy sëriñub ñëpp mooy jantub diine ñu koy wax ahmadu bamba ay ngëneelam tas fu ne ñëpp dégg ko. laysun ak gaynde la xamaanaa goo xam ne aar nanu wa xaysun te ab taw la xad jalaa bopp dàq na mbaxalan bekkoor noomaate xéewal la wa ruxmaate yërmande li am waatin ñeel way faatu wa axyaayin ak way dund. dafa ñeme ba mel ne gaynde moo nuy aar bari njariñ ba mel ne taw nga xam ne bu bekkoor amee mooy dàq bekkoor mel ne bekkoor mësta amati. xéewal la yërmande la ci ñi faatoog ñi dund ñëpp yërmande la ci ñi faatu xéewal la ci ñi dund moom sëriñ bi. amaata rey na maa la nga xam ne sannahoo yoonaloon na ko alxibbu yàqkat ba allah inu ka dip ñu rëbb muy seytaane kama axyaa naka mu dundale ëllësi la nga xam ne sannahoo sunnaal na ko xutubul awiddaa yi xutubub soppee mu yonante bi. dane sëñ bi lu seytaane rëddoon rek ci xeeti bi daal ak yàq sëñ bi far na ko ba mu set gën a yeesal nag sunna si nga xam ne moom la yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam andi woon. salla yal na dooli tedd nga alayhi ci moom wa ardaate mu gërëmloo cheikhana sunu sëriñ karaman ci tedd nga rabbun ab buur taxaala bopp kawe na bi aw saafin ci ay melo wa asmaayin ak ay tur. yàlla mi boroom tur yu rafet yi di boroom melo yu kawe yi yàlla na dolli teraanga yonante bi dolli ngërëm sëriñ bi.
yaa sayyidi yow sama sang ibna habibillahi ay doomi abibullah yaa wazari yow sama wóorukaay yaa man yow mi nga xam ne hadaana gindi nanu bi ayatin ci ay laaya wa am baayin ak xibaar wala ay addis yaa saaxibal fathi yow boroom fathu ba wal kashfi tey boroom kasfu ba as saxiix bay aji wér maan mboole seen yaa man yow mi nga xam ne yu sax siixu dana soril xannaa walis nu kulla dë daa in gépp la ndam ak dë daaw daañu ko wax aaxiru ayaami shahri buñ ne laylatun dë daaw mooy laylatun shadidatu zulmati guddi gu metti ak landam gu tar ak landam yaa faidan nuuri yow mi aji baawaan ji leer dal asraari yow boroom secret yi wan nixali ak mayya allaati ya nga xam ne